salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di sàkku ci yow bu dee gën nga jël seen biir Fatoumata TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñëpp a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi lii mooy téereb Qurratul Ayni balaa ñoo tàmbalee dikk ci dëgg-dëgg téere ba lim jubloo wax ci téere bi moom la indi fii dajale ko ngir jublu koo wax bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman gannaaw bi ñu sante yàlla ci na mu gën a waree julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam na mu gën a sellee noo ngi jubloo dajale fii yoo xam ne mukallaf mu ne war na leen ràññee nu tàmbalee ko ci wéetal yàlla xam le ne yàlla am na te moom rek moo di buur ak xam le ci ay xàqam loo xam ne mukallaf mu ne war na koo xam nu gëm loolu boole te gëm bisu pénc ak malayka yi ak téere yi yàlla wàcc ci yonente yi ak dogal bi ak gëm yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ak mboolem yonente yi ak xamle yi nga xam ne mukallaf mu ne moo ko war a defal boppam ak ni mu koy defee lu mel ne julli ak laap ak xaj màkka ak adaka ak koor ak seeni farata ak seeni sunna ak yi leen di yàq ak yenn farata yi nga xam ne bu ko ñëpp defee mu wàcc ñëpp bu ko ñenn defee mu wàcc ñëpp loolu lañu tuddee fardul ayni bu ko ñëpp bàyyee bàkkaar ba matale ñëpp loolu mooy fardul ayni niki sangu ku faatu ak jullee ko ak suul ko ak yu ni demee ak yenn sunna yu ñu feddali niki witar ak jullik xiit mooy tabaski korite rek mooy jullik xiit ak xeeti naafile yi yu bari ak yu bari yu ñu sopp lu mel ne denc ak yu ci aju fase ak xidda ak yeneen ak ni ñuy fasee ab sëy ak li ñuy defal ku hëmb ak ku jàpp ak ku yaradal ak kuy wàccu ak ni ñuy tuddee ak li ñuy defal kuy nàmp ak feral ak ñaani gone ak li ñu koy defal ba muy màgg ak ku wéradi ni muy fajoo ak xaraf ak rendi ak tabaski ak xeeti ñam ñu bañ ku leen leblente ak yi ñu bañ ku ca ëpplante ak li war ci diggante nit ak mbokkum jullitam mu dëkkal ak li ñu sopp ci ku tawat bu ci naagoo ak dundam ni mu war a def ak nuyoo ak li mu wér ak xeeti njariñ yu bari lu mel ne ñaani yenn bisi at mi ak yenn sabab yi nga xam ne yàlla da leen lëkkaleek yenn dogal yi lu demee ne liy tax diyaale ak ngëm akub safaanam ak liy sabab am koom akub safaanam ak liy sabab gudd fan ak wér gi yaram ak tudd yenn bis yi nga xam ne dañoo faat ci biir yi ak leeral ni ñuy soppeeku ko jànge alquran ak tudd yàlla ak sàkku sarax ak yenn naafile yi ayu bis gi ak weeru koor ak julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ak xamle waruk tuub ak melaw tuub ak xamle jeexuk àdduna ak tegtal yu bari yoo xam ne lenn lu ci waay def ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj loolu moo nekkoon màndargab téere bi maanaam li mu dajale ci téere bi loolu la jubloo wax ci téere bi danañ ko gën a yaatal nag gën ko yaatal bu baax a baax incha allah. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di sàkku ci yow bu dee gën nga jël seen biir Fatoumata TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñëpp a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.